Nianing bokk ci commune Malicounda moom day inauguré na stade omnisports bi nga xamee ni téeméer ak juróom-benn fukki million la jar ki tabax stade boobu nag doomu France la tudd Patrick Tello moo taxit maire bi sant na ko gërëm ko ci turu waa Nianing. ñuy jaajëfal monsieur Patrick Tello ci lu rafet lii mu ñu defal lii yombul stade bu mel nii yombul société yi ñëw Afrique gagné xaalis ñibbiwaat bari na waaye yow sa société bokk ci parce que ñëwagoo Afrique sax ñëwagul Afrique sax investir waaye xeewalam ak jàppaleem moo ko jiitu kon ñu am yaakaar ne ñi ñëw di liggéey fii di fi am ay marché war nga mën a bokk. monsieur Patrick Tello maire Malicounda nag woo na ministre des sports. monsieur le secrétaire général dañoo bëgg stade bi ministre bi ñëw envoyé fi ay techniciens ñu xool ko dañoo bëgg bu coupe d'Afrique amee terrain bi bokk ci yi abrité coupe d'Afrique. moom kiy jëf-jëf ji nag mi ngi teewlu li mu def bi mu ñëwee ba ci inauguration bi. quand je voyais le regard des enfants tout à l'heure des jeunes moins jeunes. bi ma gisee bëtu gune yi bi may dugg ci stade bi ci laa door di teewlu nag digge gi ma diggoon seen chef de village ne di ngeen am stade omnisports. avec votre chef de village que vous aurez un stade omnisports. dama bëgg askanu Sénégal dama bëgg réew mi te sopp seen jom. j'aime votre fierté. Patrick Tello nag nee na moom du yem foofu ndax fas yéene naa yeggale stade bi waaye it yokk mbayum dër mi ci périmètre maraîcher bi nga xam ne moom la waa village bi exploité.